liggéey loo woon taalibe ya ma demoon fekk naa fa taalibe yu dëgg te bëgg sëñ Tuubaa te jeex tàkk ci yow ndax ni nga jeexee ci sëriñ bi te bëgguñ dul sa jëmm ji ndax li nga bëggul dul sëñ Tuubaa teral nañ ma tertu nañ ma déglu nañ ma mboolem li nga ma santoon it ma war leen ko wax ci soññi leen ci ak taalibe ak ci jaamu yàlla lu ma ca war a wax naa ko te dégg nañ ko te jàpp naa ne dañ ko jëfe li nga ba digaloon lépp it ci ñu jàpp seeni kilifa rawatina sëñ Maam Mor mi nga xam ne mooy seenub cër loolu lépp leeralal naa leen ko kon nag Mbàkke maa ngi ñaan nga bàyyi leen xel te xool leen sa bëtub yërmaane ñaa nga ca sas wa tey déglu ndigal yeneen i ndigal ak yeneen i ndigal ak yeneen ndigal waaw tawarkalla waaw tawarkalla Mbàkke tawarkalla xel dalal na ci lool jàpp ne rek daañu jëriñu ci yow alhamdulilah gën di njëriñ gën a fi bàyyi muy liggéey sëñ bi nga raw tawarkalla Mbàkke loolu lañ yéen laa yéene maag jëm ñoo bokk sëriñ bi ñëpp tawarkalla Mbàkke bokk taalibe yëpp tawarkalla taxaw loolu rek loolu léegi nga jógoon dem def ko ci ñoom loolu mooy li ma gënal amoon ngeen bëgg tawarkalla liggéey sëñ bi ak ngërëmam tawarkalla tawarkalla Mbàkke yéemalu moo ko dara du ma ko boole dara itam tawarkalla Mbàkke tawarkalla waaye ñoom ñi nga xam ne yaa doon ci ñoom def ci ñoom sëriñ bi ñoom ñoo tax may wax kàddu yi ñoo Mbàkke amoon naa yaqin ci ne ñoom dañu jëriñ ci yow ndeysaan alhamdulilah ndax la la tax a jóg alhamdulilah am naa ci yaqin ndeysaan alhamdulilah kon nag xam ne noonu dong la alhamdulilah solo ma dara soo ndeysaan ngërëmal sëriñ tawarkalla te yéene naa ko bokk taalibe yëpp tawarkalla alhamdulilah rabbil alamin kon nag jërë ngeen jëf alhamdulilah sant nañ leen bu baax ci jiitu alhamdulilah sëñ Sam di ñëw di leen soññu si ndeysaan sant nañ leen bu baax ci la jëkk gën leen sant bu baax ci li mujj tawarkalla Mbàkke tawarkalla taxawaay boobu moom yàlla nañ ñu suba gàddu tawfeex sëñ Tuubaa te wéeral ñu kattal nañ amiin ban mën a sax dàkk ci liggéey sëriñ amiin Mbàkke amiin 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 Mbàkke moom lay mujjantale amiin Mbàkke amiin leen sant gërëm leen amiin Mbàkke amiin jërëjëf ànd ak yéen amiin amiin Mbàkke amiin amiin jërëjëf ngeen yàgg fi lool nii loolu dara métti ci wala xëy na da nga liggéey sëriñ Tuubaa boobu agsi ñëwunu fii agsi itam xam naa ne mën na jot na ndeysaan ndeysaan kon nag tawarkalla Mbàkke bu lay def ñaar yàlla suñu borom li def nga dindi bàyyi la fi te bàyyi la fi kattan amiin Mbàkke amiin dafa nu gudd amiin mën a gën a sa yéene ci amiin Mbàkke liggéey sëriñ bi amiin Mbàkke ñun taal bi yëpp du bokk ko amiin Mbàkke amiin Mbàkke jërëjëf jërëjëf Mbàkke jërëjëf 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 tawarkalla xam na ko daaray neew saaraan inna la fi nay la sarsaaro xat qasadoo siyaaratil faaraxu daaray neew saaraan inna la fi nay la sarsaaro xat qasadoo siyaaratil faaraxu daaray neew saaraan siyaaratil faaraxu